السلام عليكم ورحمة الله بني رابي سهلا عن جلنا عن جوران ما جمعنا من فيديو كفيديو سيانو سيخ سي سرين بابكر وكها نجينا من تكا يركتو إن كنت دبلو كنا خم نعم سيانو سرين سيخ سرين سيخ تيجاني سي أمن مغل سي سيانو من تكا ده إن كنت دبلو إن شاء الله ma dem duga seti jarno muntaga ba serigne babacar yabal ma fa ma ak ci top ma li ñak mani ko gor gi tey dafa mboyo mune ma bu ko waxati mukk mune ma samam cheikh alhaj omar al fouti dan nañu ko en cercle ñetti wér mboyo ba dotul am lu mo nan te musuko tawat momi tam dan na encercler ay nit nangami wer du bouger tax bagn lena may fuñu jaar dem ba dox mumu nan dot ko te musuko taw ko nak yow voiture rek nga joge ci tiwawan ba fi di tawat tangay yaangi tass sama yakal da wax na deug goor lu moy tawat goor lu moy tawat sañoko jigen lu moy tawat tax mo jur goor sañoko lu nu ci tawat sañoko waaw ginnaw bañ ko deglo paré yeen ko deglo noko tewondo noko deglo do waxna lu am solo si ki nga xamne moy jena mondaka da ha sax mo wax def yalla de wolim kaabe la won ko raw dum bi ma ci ci xam ko tangwar bi ko ci xunt mo na la bu yo xut tangwar bi ndax yow wa do mu dul do mu sen abou bakar sel to ni am waro la quoi na bay sama yakar man ñu jàngalé quoi man ñu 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 jàngalé man ñu masha'allah ci ciyal quoi ñu ñu jàngalé ñu seen lepp jàngalé la seen lepp am ni kamé kam masha'allah kam ñu jàpp ko heen quoi ñu tay ñu wi mu ngulé ki fadan ñu may quoi fadan ñu may ngulé ki quoi ñu ko di sa trop masha'allah ginnaw ma dama abonné wa dañ def abonné partager vidéo yi ñepp ci jàpp ñu wax la ñu ci wara ñu wax ko ci al video xamne video bi xamne ara ñu ngi jox ni sala bi wax ci xalat ak ay massa spécial da ngeen def way wa di abonné di partager rek naw yok yok ñu doyo baax baax.